wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan waa daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam di ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba baaxee ñu fas yéene ñaani Serigne Touba yi nga xam ne ñaan na ko ci dëkkam bii ñu dox jëm ca loola ngir ñaan googu nangoo ci seeni loxo. daayira boobu nag jëwriñ ji mooy Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne lépp luñ ciy def moom lañ koy defal. waaye nag ki ko jiite moo di Serigne Habibullah ibnu Cheikh Mahamadul Fadal mu feggoo ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Abibu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko seq président Serigne Abdou Fatah Gueye waaye seq ko nag ak soxna Bintu Mbacke moom Serigne Abibu ñuy waajal lan bis bu mag bis bu tedd bis boo xamante ne bii jigéen ñi Touba ca kanam ña nekk ca Ndakaaru ñoo ko fas yéene woote ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp fépp foo xam ne ab kuréelub jigéen nekk na fa wala mu de ab association boo xamante ne bii liggéeyal l'islam ñor na ko waaye day liggéeyal Cheikhul Khadim bis boobu jigéen ñi Touba ca kanam di woote le 12 juin lay doon di amee ca Ndakaaru ca barab ba ñuy wax Cissés bis boobu nag moo tax ñu toog fii fas ko yéene woote. muy bis boo xam ne nag dañu ci woo ñëpp di jiital nag ñi nga xam ne ñooy waa Touba ca kanam ñoom ñoo yor liggéey bi ñi nekk ci biir réew mi ak ñëpp nekk ca bitim réew soxna yi nga xam ne ni ñoo nekk ci diaspora bi te bokk ci Touba ca kanam nañ xam ne bis bi kenn jiitu leen ci seen bisu bopp la moo xam ñi nekk ci continent Amérique wala ñu nekk ci continent Europe wala ñu nekk ci continent Asie wala ñu nekk ci Australie ba ñu nekk ci continent Afrique ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ci seen bisu bopp bi nga xam ne mooy bisu soxna yi Touba ca kanam. xam nañ ne bépp liggéey bu ñu yëkkati di ci soxla mbooloo bu la ca soxna yi wuy see rek la nga soxla ci mbooloo danga ko am ndax bu ñuy wax njaboot soxnaa tax ci tubaab sax baatu femme ak famille dañoo xaw a lëkkaloo te bu la soxna yi xasee ba wuy si gone yi daañu la wuy si waaye kilifa yi sëriñ si tamit borom kër yi daañu la wuy si te mel na ne loolu bi Touba ca kanam tàmbalee léegi feeñ na ci ne soxna yi ñoo gën a wuy si te bu ñuy wuy si dañuy indaale njaboot gi ci biir loolu nag kon ñu dara jaale leen bis boobu ngir ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ak seguñ ak ñi ci nekkoon ñu gën a mën a mànkoo ànd ci liggéey bi ndax jàpp nañ ne Touba ca kanam 2 millions yi nit lay wut kenn ku nekk weer wu dee nga jox ko 2 téeméer mbir la mu rëy rëy nag sémb bu rëy la waaye jéego yii bokk na ci jéego yi tax yuñ jàpp ne mën naa tax ñu gën cee gaaw a àgg kon noo ngi ciy woo ñëpp le 12 juin ca Cissés. li waral nuyoo bi ak jotaay bi nag mooy bés bi ñuy taxawal ca Cissés Touba ca kanam le 12 juin moo waral ñu woote jotaay bi di ci soññ suñ mbokki jigéen ñi soññ bi nag maa ngi koy bàyyi ci loxo Soxna Ndeye Marème Mbacke mu jotalal ma ko. kon ñi ngi soññ soxna yi ci bis bi nga xam ne dañ koy jagleel soxna yi ñu fës ko yéene defee ca Ndakaaru ca Cissés war koo def fukki fan ak ñaar ci weeru juin ñu di ci soññ jigéen ñëpp ci ndigalu soxna Bintu Mbacke képp koo xam ne bokk nga ci Touba ci kanam bis bi yaa ko moom ku ci bokkugut da bëgg cee bokk bisimilah képp ku ci bokk te gis képp koo xam ne nii war na caa bokkagu ca te bëgg na caa bokk te mën naa ñëw alhamdulilah woo nañu ñëpp bàyyiwuñ kenn nañu def nag nañ daan def rek jigéen moom mës a des ginnaaw te jigéen mës a des ginnaaw ci xare mës a def ginnaaw ci leen jumaay Touba ji jigéen ñee ci mënoon leneen loo mën a doon jigéen ñaa ci man ñi ngi woo itam daayira soxna jaara yi nga xam ne ndax bu ñuy wax soxna yi nag defe naa soxna jaaraa tax te niñ mën a ci li niñ mën a ci lépp kon ñi ngi woo daayira yi soxna jaara yëpp yi nga xam ne nii mu ngi ci àddina bi muy Sénégal muy diaspora bi muy feneen ñi ngi leen di woo di ko jaaral nag ci turu soxna Baali moom Serigne Mountakha ndax Serigne Mountakha mooy jëwriñu Touba ci kanam teg ko ci loxoy ay rakkam kon soxna Baali ñu ngi koy teg ci loxoom ci daayira yi nga xam ne mooy daayira soxna jaara ak fu mu mën a nekk nag woo nañ leen ci bis boobu muy fukki fan ak ñaar ci weeru juin ca Cissés ci Ndakaaru mu ciy woo nag képp ku yaakaar Sëñ Touba rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa Touba ci kanam waaye di ko yëgal nag képp koo xam ne nag bëgg Touba jëm ci kanam itteel na la ak foo mën a nekk ci àddina bi ñu ngi la koy yëgal te di la ci bàyyi xel te di la ci séentu ndax bis la boo xam ne bisub yaatal la bisub soññee la mbokki taalibe bi yëpp xam ne bis bi seen bisa bis bi mboolem ko yàq Sëñ Touba ak sa bisa ak foo mën a nekk ci àddina bi kon ñu ngi woo ñëpp di ci soñ ñëpp bëgg ñëpp ñëw teew ci njiitu soxna yi nga xam ne nag ñoom lañ ko teg ci seen loxo ñu ci seen i tur it ñu ciy gën a soññ soxna yëpp ak rawatina soxna yi aju ci yoon wi te ay mbooloo di topp seen ginnaaw. bis baa ngi noonu képp koo xam ne yor nga daayirab soxna Jaaratullahi Mariama Bousso wala nga yor daayirab keneen koo mën a yor te muy tuddoo ci biir yoonu murit
wala nga yor ab fondation wala ab association lu mu mën a doon rek soxnay Touba ca kanam tàllal nañ la loxo ngir 2 millions yi murit yooyu ñu bëgg million beeg genn wàll ne dañoo bëgg mu doon jigéen ñi kon nag jigéen ñi la sëñ Fall waxoon ne yéen a mën ci jumaa ji ñoo war a mën ci daayira yi kon bis baa ngi noonu le 12 lay doon ca weeru tubaab di weeru juin di amee ci Cissé. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen wax ne dañ leen di soññ ci bisub Dakar bi ñu war a amal le 12 juin ca Cissé ñu ci woo mbokk soxna yëpp fépp fu soxna nekk rek ñu la ci woo di ñaanal ñu egg ci bis bi ak jàmm ak salaam tam jàll si jàmm. soññ nag bu baax a baax suñu mbokk soxna yi ñu génn comme niñ ko daan defee rek gën a góorgóorluwaat baax a baax ci vert blanc bi moom am na solo lool ci bis bi li koy taaral la ñëpp rek ñu àndandoo ko bu ko defee dina gën a taaral bis bi képp koo nga xamante ni am nga vert blanc booy ñëw nga sol ko boo ko amul tamit nga wuti ko ndax bis bi jar na ko. bisub soxnay Ndakaaru yi di bisub Touba ci kanam bépp fépp foo xam ne waaye nga fa rek te nekk ci liggéey Touba ci kanam Nourou Darayni wala nga bëgg cee bokk ñu ngi la ci soññi di la 12 ñu ngi koy defee Cissé Dakar kon ñu ngi soññi suñu bopp di soññi ñëpp. ñoo ngi soññi soxna yëpp nag bàyyi buñ kenn di soññi xarit yi di soññi dëkkandoo yi di soññi am di jàmm yi di soññi waa Dakar waa Touba ñëpp ak mboolem fa soxna nekk rek ñoo ngi la fay soññi ci biir Touba ak bitti Touba ak ci gox yu fasanti ko yëpp rek ñoo ngi leen ci woo di leen soññi bàyyi wuñ kenn. sama mbokki taalibe yi sama mbokki jigéen ñi ñëpp soññi naa leen ci kàddu soxna Njaxate Mbàkke nee na mag góor jigéen ndaw bàyyiwut kenn su sañoon daal Cissé dinañ xam ni jigéen ñi Touba yëpp ñëw nañ fësal seen liggéey ci Ndakaaru googee. waaye naka noonu tam la ñuy soññee suñu góor yàlla yi ndax peccum liir moom bu neexee rek ndey jaay jàpp ca mbagg ya te ku na xam na ne góor ñi moom ñoo ñu dooleel ñu ngi soññu góor jigéen mag ak ndaw di wax waa Dakar nag ñu bëgg département Dakar yëpp commune yëpp ku ci nekk rek na génn ñëw Cissé. Sëriñ Touba la moom ñu ngi góor am fay ku ko xew ñu konta la ñu ci woo góor di ci woo jigéen di ci woo mag di ci woo ndaw. rawatina nag mboolem daayira yi nga xam ni ñoom lañ jagleel soxna maam Seynabou Ndiaye nag ku ne xam nga ne soxna maam Seynabou Ndiaye cërub Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar la rawatina nag diwaanu Dakar foofu ci Masaalikul Jinaan soxna saa ngi soññu soxna Ndey Ndaw Baye Fall foofu ca Masalik di soññu mboolem waa kuréel gi asalem soxna Ami Saalum Jum ci kuréelu maam Seynabou Ndiaye waaye di soññu jëwriñ soxna Gàmmu Jóob mi nga xam ni tudd jigéen foofu ci Masalik moo fay jëwriñ jë noonu soxna Sall leen di soññu di xam leen nag le 12 juin incha allah foofu lay waaje Masaalikul Jinaan wut Cissé kon mi ngi leen koy soññu ngeen jéem a waaj ànd ak moom liggéey boobu ca xam ne lu dul liggéeyal Sëriñ Touba rek liggéeyal Sëriñ Touba moo ko gën. wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat